wa luma deg muy lembe rew mi mom lumu don dama ne xana li nga xamne modi workplace gambia limited la moy workplace gambia limited workplace gambia limited di wacc ay bagage yu bes tak fi ci bir rew mi ñu melni lan li melni ke ay togu office ay li nga xamne modi ay table office ay computer ay télé ba li nga xamne modi sax bagage yi l'hôpital ni di soxla lepp ñu ko fi wacce fi ci bir rew mi pour lan jaay nak ndieg bu yomba ak bagage bu quality fi ci bir rew mi yeen ñi nga xamne soxla ngeen li nga xamne modi bagage ci li nga xamne modi seeni kër yi bëgg sans seeni kër yi wala samp kër bu bes tak bëgg fa duggal bagage yi bes yi te yomb ndieg doxantu len seti workplace gambia limited ko bëgg am bagage yi melni fan nga koy amé dama né da ngay doxantu seti len ci seeni makkan nek fofu ci Brusubi ton table bu fekke yaangi joggé Brusubi ton table di dem li nga xamne modi tipa garage sa loxo chamoñ li nga xamne modi workplace fa la ñi nek bala ngay amé li nga xamne modi Brusubi police station bu fekke yaangi joggé li nga xamne modi tipa garage di dem Brusubi batay rek bo rombé Brusubi police station bi rek li nga xamne sa loxo chamoñ ñu jakarlo garden bi fa la ñu nek wa suma leen buggé am online nak dama ni doxantul séti leen ci seeni Facebook seni Instagram ak li nga xamne modi TikTok waye ba téré Facebook bi lan lañ fa wax ñu né Workplace Gambia Limited kessé ngay bind am len wala ba téy nga dem ci seni Instagram work.placegambialimited wala ba téy nga doxantu ci seni TikTok Workplace Gambia Limited suma mbokk yi nga xamantene amuñ online bu ga dem fofu nonu té xamantene su ñe li nekkul fan lañ lena kolé mané dañ leen di tégg rek ci seni ay number li nga xamne modi 70 75 195 wala ba tey 78 59 286 nek ndomba yi nga xamne yoy ngeen di meuna jokk ak ñoom heure bo len wowe rek di nga meuna waxtaan ak li nga xamne modi ñi fay liggey ma ngi ni di daw dem workplace gambia ci kaw ci kanam